daaru baaxum. yaa ko def yow aji ba diin ji nga xam ni yaa ko jiital mu dàq topp yàlla ñëpp yaa ko jiital mu nekk koo xam ni ku ñu war a topp la moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ko def mu nekk aji romb ji nga xam ni boo léegee ba nga xam si ni suñu borom bi xëcc na jant bi ba mu jigee yóori doomu aadama yi yamal xiyaam taxaw kenn ku nekk tiit kenn ku nekk di wut fu mu làqu tàngaay wi tar ñaq wi bari ci kaw suuf ba nit ñi di xuus ci seen i ñaq ngir tar boo xam ni bis ba tar na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy taxaw wax ni ummati ummati ndax bis boobu bu ñëwee yonent yëpp dañuy tiit yonent boo nit daw dem mu wax la bàkkaar bu nga xam ni defal na ko wala mooy yàlla boo xam ne masal na ko def wala tooñ boo xam ne masal na ko tooñ suñu borom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy taxaw ni ummati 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 moo tax sëriñ bi wax ni yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham kullu min ruhina Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi kenn ku nekk nga tiit jaaxle ba mu des Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek mooy taxaw wax naan ummati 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 mu ne na ngay julli salmal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nga xam ne mooy ajaram bi nga xam ni mooy ubbi bunti aljanna moo koy tëj bu duggee ba dugg aljanna ba xeetam bi dugg moom mooy jox ndigal ku war a dugg mooy jox ndigal ku war a dugg Yonent boobu mooy ajaram ji mooy Yonent bi nga xam ni mooy sa sopp bi nga xam ni réew nga ko màggal nga ko jox ko daraja mu ne salli ala mubajjali yaa man ama an xajali wa hindaka muwajjali wa hindahu wa faaxil na nga julli sa salmal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne yaa ko màggal yow mi nga xam ne yow yaa ma aar ba duma am gàcce àdduna wala gàcce àllaaxira maa ngi lay tagg maa ngi tagg sa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne yaa ko màggal teg ko ci kaw mbindeef yëpp kon na nga julli te salmal ci moom mu daal di ya rabbana ya rabbana ya xillana ya hibbana mina taqabal qurbana bil mustafa ka sullami yow suñu borom maa ngi lay woo ci tur wi di ya rabbana maa ngi lay woo ci turu wi nga xam ni ya xillana yow suñu soppe maa ngi lay woo ci turu nga xam ni yow yooyu suñu gëneel na nga nangu suñu bind bi nga xam ne bind na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga def ko ci darajay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni yaa ko màggal yaa ko jiital mu mel ni nag waxtu wi mi ngi dem waxtu wi mi ngi dem da jàngat yi ñu ngi taxaw xam naa yaakaar naa dañuy taxawlu foofu rek ndax sëñ bi mi ngi nii toog war a barkeelu te dafa mel ni 2 heures tegal na lu bëree bëri xam naa dañuy jégalu rek ci gàttal bi amal nañu yéene mu gën a gudd nii ñoo ngi siyaare hôpital bi yëpp dañuy jàll rek ci loo xam ni sëriñ bi daf koy faral di wax ndax dañuy wax ni ku fóotal mbët roccil bar ndax dafay wax ne ay xaadimal muxtaari laa tan sa saxbahu yow mi nga xam ne yow yaay liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bul fàtte sahabaat yi ndax moom tagg gi muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma ko waxee yoon nii bu ñu wéyoon ci xasida gi nañ dem ba dem ci sahaba yi buñ ca jógee dem ci xaswatu Badrin kubra buñ ca jógee jàng ci alquranul karim loolu nag tax na ñoo war a barkeelu nag ci sahaba yu tuuti ay bayt yu gàtt rek ndax liñ ci barkeeloo dañuy jël rek juróomi sahaba ci sahaba yi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mas a toog ak ñoom kenn ku nekk mu laaj la yan ñett nga gën a bëgg ci àdduna bi nga xam ni moom la ñu nekk mu tàmbalee ko ci Aboubacar Sadiq ne ko yow Aboubacar lan nga gën a bëgg ci àdduna Aboubacar ne ko yan ñett nga gën a bëgg ci àdduna Aboubacar ne ko juloosu bayna yadayka wa nasaru ilayka wa infaqu mali alayka ñett yi nga xam ne moom laa gën a bëgg ci àdduna bii mooy ma toog jàkkaarloog sa jëmm ji di la xool ndax dama laa sopp beneen ñaareel bi mooy ma toog ci sa kanam loo soxla bëgg ko ma dem wuti ko andi beneen bi ko ñetteel mooy ma jël sama alal dépassé ko ci yow ba mu jeex tàkk xanaa xam kon lii mooy madame Mouride Sadikh
ndax Sëriñ Tuubaa